أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki juliti bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jeexi Seexul Xadiim di ñaanal bu baax Cheikh Mahamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barkeb borom Touba bokk yi ñu dikk ak yéen ci ndénkaane Serigne Touba ak i njàngaleem yu tedd yu selli te fees dell ak i leer ak i njariñ ñu di ko toxale ci téere yi Serigne Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadiim ibnu Serigne Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb borom Touba mbokk yi ñu ngi ci téere bii di addiyaafatu samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaane Serigne Touba xaaj bu njëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanu ñaar fukkeel ak juróom ci téere bi bismillah xutbab sëriñ bi ci ku ñuy may soxna maanaam nii la sëriñ bi daa xutba ci ku ñuy may soxna bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Touba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na sëriñ bi lii mooy ab xutbaam ci ak may auzu billahi min ashaytaani rajim auzu billahi min ashaytaani rajim wa inniya uhiduha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi alladi xalala nikaaha wa xarama sifaha wasalaatu wasalaamu ala rasulillah amma baxdu fa usxidukum bi anna fulanan xataba fulanatan li wajhi llahi taala alkarim wa farada laha min sadaqi kada wa kada wa anna qad zawajtuha iyaahu ala qadri kaza bi izni waliha in kunta wakilan wa in kuntu waliyan fala yaxtaaju ila dhikri ahadin fa ajabtu zawajtu aw wakiluhu baxda xaqdi xabiltu wa raditu li nafsi aw li fulaani si laaji Mbàkke ni ndénkaan li wér na lool maanaam sëriñ bi nii la daa xutba ci ku ñuy maye auzu billahi min asheytaani rajim wa inni uhizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni bismillahi arrahmani rahim alhamdulillahi allazi xalala nikaaha wa xarama sifaha wasalaatu wasalaamu ala rasulillah amma baxdu fa usxidukum bi anna fulanan xataba fulanatan li wajhi llahi taala alkarimi wa farada laha min sadaqi kada wa kada wa anna qad zawajtuha iyahu ala qadri kada bi izni waliha in kunta wakilan wa in kuntu waliyan fala yaxtaaju ila zikri ahadin fa ajabtu zawajtu aw wakiluhu baxda xaqdi xabiltu wa raditu li nafsi aw li fulaani si laaj Mbàkke ndénkaan li wér na lool maanaam suñu laaj leeral na wax ji sëriñ laaj Mbàkke nee na sëriñ Tuubaa xaadaluhu laahu maxtaaraluhu sëriñ laaj nee na sëriñ bi lim wax andi na lépp waaye suñu laaj nee na aajana nag ak leeral ci wolof kon kii fas ki nga xam ne mooy fas bu dee kilifa ga suñu laaj Mbàkke neen dama yaakaar ne bu waxee ba ci ala qadri kaza da cay teg bi izni loolu la cay teg mu jeex bi izni bu fekkee yow miy fas yow yaay kilifa ndaw si danga cay teg bi izni ci sama ndigal mu jeex
bu dul kilifa la bu fekkee nag nekkoo kilifa ga ne dañ laa mayeloo mu wax nga wax bi isni waliha ci ndigalu kilifaam mu jeex ba tey. bu fa boroom këram nekkee bu dee nag boroom këram ma nga fa ki ñuy maye bu dee boroom këram ma nga fa te mooy ki ñuy may ki nga xam ne moom la ñuy may mu wax lii wala ka nga xam ne ñoom ñooy ñaan si moom mooy wax lii xabiltu wara diitu li nafsi bu fa nekkul nag moom boroom këram kay ñaan si daal di wax lool daal di wax xabiltu wara diitu li fulaanin moom loolu lay wax. bu dee kay ñaan si moom ma nga fa moom boroom kër gi day wax xabiltu wara diitu li nafsi nangu naa gërëm naa sama bopp gërëm naa nangu naa ko mu nangu loolu. bu fekkee nag daa yebal keneen mu ñëw ñaansil ko day wax xabiltu wara diitu li fulaanin nangu naa gërëm naa li diw gërëm ta mooy ki nga xam ne moom moo ko yónni. tudd turu kookee kañ koy may tudd turu kañ koy may. bu fekkee nag lu mat ñaar buñ fa nekkee wala lu ko ëpp teg ca wax ne seede nañu loolu kon ñu bàyyi xel ndénkaan li bu baax muy wax ci wàllu sëy maanaam maye sëy ak kiy nangu kiy ñaan si ak ki koy may ni ñuy jëflantee loolu la ndénkaan li leeral. kon kii képp koo xam ne yaakaar nga sëriñ bi rek war nga cee bàyyi xel bu baax a baax. wallaahu alam yàlla suñu borom saxal ci dégg ak topp.